lu leer naññ nag ndem xam nga lii ma la jox ndegam xamoo ko keneen koy tontoo xamulu sax def naa ndaw la lu compliqué ndaw la xam boo koy yónnee balaa dem faaw nga mër gimiñ gi ba àggee it ca ki koy daan jaww rek ne dañ maa yónni ci yow waaye balaa wax liñ ko yónni faaw dañ ko opéré. jaajëf sëriñ Moor sa ceex wee neex te am solo sax sa xel rafet na sa wax jub nang fi yàgg ta sax ndaw lii nga wax ndaw la loo xam ne yiwam ga mu yor ak yar ba ak maandu gam am loo ko yónni mu fëx ndaw la lu siiw te itam nit ñépp ko xam ku nekk koy yittewoo ngir mënta ñàkk di dox ndaw la lu am suturaak tegginte boo ko xamul manaan la mooy ambulon day denc sa kare sax ndaw loolu ngay wax mooy ambulon boo koy yónni ab leetar faw nga mar gémmiñ nga muy door a dem bàggee balaa wax la nga ko yónni bu demee danañ ko opéré mooy dañ koy xotti. macha allah jazakallahu xayran tontul ma cax wii di ñëw bul jàq nag ba ne us daa yomb ngir soo ko seetloo xam ko dal di ko gis garab la gog am na fukk ak yaar ci ay banqaas wala fukk ak yaar ci ay wanqaas banqaas bu nekkee xobam fanweer la nanga ko xiyaas